aleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf Soda ñoo yaa ngi laaj bayit yi Sëriñ Tuubaa di wax ci tasawuf sixaar radiyallaahu taala anhu yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il hudaa wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majaalis shaqaawa nga ne lan moo tax sëriñ bi jiital alhudaa loolu dama naan la xaw ma ko loolu tax Sëriñ Tuubaa jiital alhudaa foofu xaw ma ko danga naan ma noo ko déggee noo déggee wax bi ni ma ko déggee mooy daf laa wax ne de yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil hudaa maanaam bu leen def seen yitte lenn lu dul ak njub bu leen def seen yitte lenn lu dul ak njub yéen ñi ndaw na ngeen def seen yitte mooy ak njub boo seetee na day mel ne daf laa junj ne njub gi mooy yittewoo yii boo yittewoo yittewoo nga njub boo yittewoo wattu Alxuraan ak jàng ko yittewoo jàng xam-xam yittewoo jotaay yu baax yu tedd yi nga xam waxtaanu baax wala soñ ci di nga fay jële boobaa yaa ngi ci am njub waaw kay dala ko firil laa tastaxilu anil hudaa wa bil ulumi staxilu mooy na nga yittewoo xam-xam ci biir ni nga yittewoo xam na nga yittewoo wattu na nga yittewoo jàng na nga yittewoo moytu jotaay yi nga xam ne doo fa dégg yàlla doo fa dégg yonent bi doo fa dégg lu baax daal jotaay yoo xam jotaay yu texee di rek la mooy jotaay yi nga daf la yokk ak xër ci àdduna yokku la ay yitte ci àdduna waaye du la yokk genn xam ci yàlla du la yokk genn xam ci du la yokk genn cawarte mbaa genn yitte ci àdduna loolu ma jaasi su saxaaba nee na nga moytu yooyu daanaa misaare gone di wax ne nag daf mel ne da lay sàkkal ay maxaarij maanaam ay génn waaye daf lay wax ne la boo bëggee jub faaw nga xam lan mooy ak njub moo tax bil ulum boo bëggee xam faaw ngay wattu li ngay jàng ku bëgg a wattu faaw nga nangoo jàng la nga bëgg a wattu waaye ku bëgg a am temps jàng faaw nga moy jotaay texee di loolu ci gàttal dan loolu fi tënkee nga ne booba defuma tey baatu xefzo yi muy wattu alxuraan defuma baatu tilaawa bi muy tilaawatul Qur'an tilaawa comme baat bi rek jàng ne rek liir mu taala liir maam daal ki bëgg a jub na fexe ba xam ki bëgg a xam nay wattu la muy jàng ki bëgg a wattu nay jàng ki bëgg a jàng nay sori jotaay yu dox diggam ak jàng ci gàttal ba tamit fi ko dégg noonu wala taala axam bi sawaab